أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما barke Borom Touba bokki Sénégal bokki àdduna bokk yi topp ak Aksha TV BM ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar waaye ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen xamal ne ñoo ngi fii Daaru Xuddoos waaye ci kër Serigne Xaasum Cissé ñu ñëwoon ngir àndoon ak moom ci màggal gi ak wàccaayu màggal gi ak yu demee ni noonu ak jaar-jaaru sëñ bi ñu bëggoon ca waxtaan ak moom xam naa dañu leen a bàyyi ngeen nuyuwante ak moom gannaaw bi ñu leen nuyoo ba noppi ñu door a xoosante ak yéen ci wàccaayu màggal gi ak lan moo waral màggal gi ak coono bi nga xamante ne bi ñun ñaa ngi koy jokkaante ngir jëmmi borom bis bi sëñ Xaas bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي ما عليكم رسول وجادل بجاه صلى الله عليه وسلم خير الرسول والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه تسليما mbokk bi nga xam ne ñu ngi fi wër ci nga xam ne ñoo wax ak sa TV te mu nekk ci yéen di leen wax ci ziar di tàmbali ñu bi sëñ Baye Sall mi nga xam ne moo ànd ak nekk cameraman yi nga xam ne war ñoo jël lenn ci jaar màggal bi dañ ko yaatal ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi te war koo suivre di ziar képp koo xam ne yaa ngi dégg ñu ngi ziar baax di la ndokkeel di ñaan ñu nañu magal man ak sëñ Sall sëñ Xaas gannaaw bu ngeen nuyoo ba noppi ak ñi lay seetaan ñu bëggoon a xoosante ak yow tuuti maanaam ci wàccaayu màggal gi ak lu waral màggal gi maanaam nga xamante ne bii daanaka weer wi ba mu teroo ba léegi murid yi amuñu waxuma sax murid yi waaye képp koo xamante ne bii bokk nga ci beneen tarixata bëgg lu baax rek yaakaar naa ne mbég mi sa mbég la ba tax na ñii ngi ci safar yi di génne lu nu mën ak lu nu mënul di jëf lu nu mën ak lu nu mënul lépp maanaam ngir jëmmi borom bis bi loolu doyul ñu jaayante daal di ñëw màggal si te ku ne xam na ne ren gis na màggal gi ni mu demee macha allah ndox mi bari na bari boo xamante ne bii mel na ni daal fi mu toll ne dara xewul ndax ni ko nit ñi di dundee seen wut leen ci lenn ndax fépp foo xamante ne bii oto mënu faa jaar wala seret nit ñaa ngi fay xuusal seen i tànk di fa jaar maanaam ñu bëggoon a xusante ak yow ci wàllu woowu ñi nga xamante ne bii am nañu yitte goo xamante ne bii macha allah màggal si rek leen ñor maanaam ngir jëmmi borom bis bi ak maanaam lan moo waral bis bi ak borom bis bi yan coono la jànkuwanteel ak li tax mu woote Sëñ Xaas. jërëjëf Baye Sall macha allah am na solo lool bis bi moom ñu ko tàmbalee ci ko waral rek ñu ko tedd kii Xaadimu Mustafaa di Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam ñu ngi wax ne lu waral njàpp mooy njëkk bis bi lépp moo waral cant moo waral màgg ndax dafa bokk ci jaamu yàlla yi nga xam ne suñu borom mooy màggal ku ko neex daa bokk ci màgg suñu borom bi rek comme suñu borom da ko màggal ak biir màgg suñu borom bi moom peut être kookee moom moo demoon liggéeyal boromam liggéey bu métti liggéey bu yàgg juróom-ñaari at bi tëkkal juróom-ñaari weer ak juróom-ñaari fan mu ne 8 ans yi manqué na tuuti liggéey bi lépp mu doon liggéey boo xam ne liggéey bi diggante moom boromam la di ko liggéey ci kitaabullah ci suñu sallallahu alayhi wa sallam ci téere borom bi ak yonente borom bi ñu liggéey ñaar yooyu ci la liggéey li mu liggéey lépp ba am li mu am liggéey bi rek mu dajante ñu woowee nasaraan bi mu nekkoon ci seen loxo dañuy wax ne téye ko ñaari otaaf téye ko ci seen xeetu bakkan xeetu ñëppal fitna coono bu mu xatal boo yaakaar rek dinañ ko sëriñ bi waaye lépp sëriñ bi muñ ko ci ngor ci biir teg ci jàmbaar ba yàlla dogal ko may ko lii mu wax ne xarit yow ma sax si sànni ko afar fi xurmati muxtaar li xamatu muxtaar fi ci safar mu wax ne génn naa fekk xam na ci weeru safar ngir dem liggéey ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam le bis boobu mu génn ci weeru safar bis boobu ci la woote ak cant gi rek dafa bokk ci jaamu yàlla yi nga xam ne gën a màgg ci jaamu yàlla moom rek la ñu wax ne ku ma def nangam ma dolli la mooy ak sant la ñu sakkatum ma si dana boo ma sante ma dolli la sant googee rek Sëriñ Tuubaa woote woon di ko suñu borom mayee li ñu ko may lépp may ko ci maqaat ci fitna ci coono waaye mu doon ngor jàmbaar lépp dund ko ci fit ci jàmbaar ba yàlla moo ko may rek mu woo jàmb yàlla yëpp nañu woo leen képp koo xam ne sama mbégte la maa ngi lay wax bu ñëwee maa ngi ko sama borom bis bi rek moom peut être kii moo ko njëkk a màggal
wax nañ ne màggal na ko tollu juróomi at yu tegal moo xam juróomi at nag waaye neen daal màggal na ko moom avant mu fi jógee ko moom màggal na ko pare soo ko jógee ko màggalee ko ca njaareem ànd ko magi donge yi nga xam ne ñoo ko ànd ak moom wax nañ ñu mel ni suñu Balla Faye ak ñoom bokk na ci ñu ko doon màggalal wax ne ñu ko tàmbalee woon ci béy dañ kon am da wéccee ko ci marché bi ko jóg wax ñu dara ko xam dara ko ci sensibilité kon sëñ bi màggal am fam bi fi jógee ko moom moo ko ñu ko màggal ko woote bi yéega ñu woote Touba rek sëñ Fallu ci boppam moom nga xam ne si xalaatam moo ko woote waat moo ko moom màggal Touba waaye sëñ bi màggal bi daa def ko tàmbalee woon soo ko màggal doolu ñëw fii boo ñëwee rek ci coono bi nga xam ne nit ñi ñu ko jàppante nga mën a am coono du coono waaye mbégte xéwal la sëñ bi ñu xoolee fi mu jaar ci coono ci naqar bu demee ba tey ñu màggal ci fekk dëkk bi am nga dañu war a wax mooy alhamdulilah waroon nañu màggal si du fuuf ci ay safar dëkk ci ay safar bu ñëw tubaab di màggal si dëkk bi mu am mbégteem mooy suñu mbégte bu fekkee dafa wax ne képp koo xam ne bis bi nii màggal nga ko li nga ko bëggee tam nga ko bis bi day wax ne lam amoon te liggéeyam moom kenn ku wéetoon te nga am maxtaan ba toog noonu loolu la mooy nit yàlla boo xam ne yéene na njabootam jullit yi yéene na ay taalibeem yéene na ay ñooñam ngir ñu am jiw bu fekkee ne bu liggéey te moom rek moo demoon liggéey yi yàlla fekk ñu ko fay mu ne képp koo xam ne seen bi sa mbégte la bis bi nii boo ma ci jàppalee sant yàlla de na nga xam ne man de mën a jow tolla fayga loolu jàpp naa ne dugal bi bu baax rawul loolu su ko defee ñu wax benn question incha allah jërëjëf sëñ Xaas macha allah kàddu yi am na solo tontu bi leer na mu mel ni yow da nga doon jëmm yoo xamante ne bi da ngaa bokk ci ñi sëriñ bi di liggéeyloo nga di ko liggéeylee ci wàllu alxuraan ndax fii nga nekk da nga fay yor daara mu mel ni tamit sa waaja sëriñ Saliou Mbacké am na noo jaaree woon ak moom am na noo dundee woon ak moom xam naa bu ko defee da nga ñuy duggal ci sëriñ Saliou Mbacké nekk li nga xamante ne bi moom la nekkee woon jamono ak yéen ñi nga xamante ni nekkoon ngeen ci keppaaram naka ngeen nekkee woon ak moom ndax kat moom daa doonoon ko fonkoon xale ndax da daan wax ne jox leen ma gone yi ma def ci ñoom de Serigne Touba defoon ca mag donte ni yelloo moo ko tamit ma barkeloo ko yéen nag ngeen yaroo ci keppaaram am loo xamante ne bi suñu borom xaasal na leen ci ba ngeen yore ay taalibe nekk fii Daaru Xudoos di jàngale. jërëjëf Baye Ndao ma solo loolu waaw ñu ñëw ci côté bi kay ñu fay Saliou Mbacké mën nañoo wax ne génération bi nga xam ne ñoo mujj ñu ngi jotee ci njabootu Sëriñ Tuubaa ñu ngi mujj njabootam ba pare ñu am lu ñu jàng ko lool ci Koungheul rek moom dafa taxawoon taxawaayu ma xaama suñu borom mooy jaamu yàlla ñëpp a ci yow ñu ci mu yar ñu ci mu yaroo ñu ko ci doon murid ku nekk moom ñëpp a yem ci loolu mooy yéemaan suñu borom yéemaan léegi suñu borom moom rek bis bii nii sax nga xam ne man ngeen lan wooyu tabaski foofu man ko woowee tabaski ndax tabaski ko sunna la dañuy bañ ñu boole ko ci sunna ya mu mel ni dañuy bokkaale nañ ko tudde ak màggal ndax màggal ko bokk ci barab sant kaay suñu borom bi te yi gën a màgg ci jamono ñu doon yi sant suñu borom moo gën a màgg suñu saa yoo rek daal dafa nga taw feex ci ndaw ñi li nga wax rek jamono Serigne Touba de danga daan fekk Serigne Touba daan liggéey loolu mag ñoo xam ne seen at day toll ci ñeent jëm kaw ba jëm kaw waaye jafe woon na nga gisoon ndaw boo xam ne day liggéey Sëriñ Tuubaa ci la jamono jooju ndax boobu ndaw ñi amuñu yëg-yëg liggéey Sëriñ Tuubaa xamaguñ yow bu baax fan nga jaar waaye mag ñi ñoo amoon ak yow tuuti ci ñeen ci mag ñi parce que lu ñëpp mag mu nekk Sëriñ Tuubaa di ñëw fekkoon na nga am taal boo taaloon ba ñu tàmbalee kilifa yi waaye Sëriñ Tuubaa ñëwee nga gis ne ab taalam kat moo sa taal nga fay sa taal ñu ànd ak moom ngir bu ëllëgee bu sa taal nga tàkk Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee tamit dafa tamit jox leen man ndaw ñi ma def ci ñoom lu Sëriñ Tuubaa la def ci ñoom donc yelloo ma ko moo ko kéwoo ko loolu nga waxoon dafa mel ni dafa doon xaas dafa doon lisaanul xaal dafa doon lamañu barkeel ndax ndaw ñi nga xam ne ñoo ñëw ginnaaw ginnaaw bi Sëriñ Saliou làqoo li feeñ ginnaawam ci ay saalihaat yoo xam ne dañu tuddee seen bopp ci góor ci jigéen ñenn ñi boo leen laajee foo jaar Sëriñ Saliou ñenn dañ ko yëg ci gént lañ ko yëg ñenn ñi photo ñenn dana feeñu ñenn ñi seen biir waajur lañ defaree waaye du jëm leen gisee loolu mooy nitu yàlla dafay nekk di ko si ay at ci kanam continuer di defaraate du jëm moom mooy nekk rek waaye leeram day fàtt ci biir jàmm yàlla yi bu ngeen xool jamono ji toll nii rek li fi nekk ci ay saalihaat kenn muñ toll ndax moom ndaw ñi rek suñu borom boolu woon te boo xoolee soo bëggee defar jamono da ngay defar ndaw bu màggee ndaw bu baaxee rek mag baax
waaye bu ndaw baaxul mag du baax moo ko jamono boo koy defar ñëwal ci ndaw ña boo xoolee ñu ci ndaw ña bu mag ñi jekkee rek moom ñu leen jekk suñu taw rek yàlla ko borom ndaw ñi boo xoolee ñu defar ñun ñëpp ay ndaw lañ moo tax bi ndaw ñu màggee rek daanaka foo tourné fu nekk da nga koy fekk ay saa yi at loolu mooy ak defar mu nekkoon nit xamuñ yërmande lool fonk alxuraan kay rawatina jàng alxuraan kay ñun ñi nga xam ne de nekk nañ ci loxoom ak bii bu yàggee mën na màtt boo xam ne yërmande boo xam ne doon nañ ko xool lépp xam naa ne alxuraan bi ñu nekkoon foofu moo taxoon am ci moom tawfeex yu bëri ndax jafe na sëriñ bi di la yeeyu tegaloo gàtt ñaanal la ba pare déparé ngërëm bi suñu borom gërëm na la yéen sallallahu alayhi wa sallam suñ ci waa man ñi yàlla dogal na loolu am na ci sëriñ bi nga xam ne loolu yërmandeem la léegi-léegi day jël ak mbaax yombalal la ko bu mu ko doon jaay mënoo ko am bu neen pour am ko mënoo ko bu ko dool may mënoo ko waaye ci ak mbaaxam ci lay fekk mbuus ko dara xajul mu ubbi ko def ci leer jamono jiñ toog ne rek ndaw yëpp su may boo ne sëñ Sall la ñuy noyyi moom ñu gunee ndax yërmande nekkoon ci moom jërëjëf sëñ Xaas macha allah wax nga ci wàccaayu màggal gi waaye wax tamit sa diggante yow ak Serigne Saliou waaye sëñ Xaas nu bëggoon a xam leen rek mu mel ni yow fi nga nekk ci Daaru Xudoos daal li nga fi nekkee mooy jàngale alxuraan ndax bi ñu ñëwee ci kër gi gis nañ fi ay dong mu mel ni danoo jàng kaamil ba door a tëj ñu lay laaj maanaam fii nga nekk sa taxawaay fii ci koñ bi ak maanaam ni nga nekk ak dong yi ak nan nga yoree dong yi ndax dong yi seen ak seen wàllu njàngin ndax ñu ngi tëri wala déet ndax kat jamono yi ñu toll nii wax dëgg yàlla danoo nekk ci jamono boo xamante ne bi ndaw ñi naqadi nañoo yor waaye ndaw ñi naqadi nañoo defar te yéen yàlla xiir leen ci jàngale boole leen ak ndaw ñi ñu lay laaj naka nga jànkuwante ak ndaw ñi ak naka ngay dundee ak ñoom. jërëjëf président am na solo lool boo xoolee jamono ji ñu toll nii rek képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci wàllu yar rawatina daara bu njëkk ak daara léegi jiite na lool xëy na bu njëkk nañ daan jàngalee ak ñu daan dund ci daara ak léegi jamono moo la ay loolu jamono bu nekk rek da ngay dox ci am ak moom day wax ne jamono duñ war a def rek dañ ne ko toog ci lii war a def foo moom fu loo bañ di nga war a def jamono gi ñu toll nii rek ndaw ñi liñ leen di jàngal mooy ni sëñ Sall daan jaree rek ci kafeel ci gërmande ci bëgg ci gëm-gëm jàng alxuraan ak xasida nii alxuraan ak salaat loolee la ñuy tàggat waaye comme nañ daan jàngale bu nekk nga xam ne jàng bi fitna bëri woon na ci lool léegi yërmande bi moo ëpp jàngale bi xale bi di ko tette di nga ko nax fexe ba mokk alxuraan te fitna du am fii de bay na xar yoo xam ne lii yàlla dafa nañ toxfee ci ñoom jàng nañ dalay ba si ñi ba xëy tëri bi kaan yi suñu lox masala la loolu taw feex sëriñ Sall rek suñu jàmbat suñu góorgóor loolu limal sëriñ bi la jàpp naa ne ku yenn ci moom benn kenn rek war nga taatane ci moom ak yërmande boo xam ne foo demoon ko yu bare ndax loolu rek loolu ni ci jaamu yàlla yi liggéey ko na fi waaye rek def na ci jëm muy ay saalihin ay saalihaat bare daara ji rek ñu ngi ko fekkee xale yi rek ñu ngi ko daan tuddee xel-xam rek jàng alxuraan ba tamit seen ñu gis xasida yéen xale yi ci taay bi ak ci ñun ak ci yeneen daan def loolu lañ jëriñ xale yi depuis màggal gi tàmbali ba léegi benn fan safar ñu ngi jàng alxuraan kon seen digle rek tàmbale ko ci alxuraan xasida ñëw ci cant yi bernde yi nga xam ne noonu la ko bëggee moom da caa xut ci wàllu benn lool sax moom li mu bëgg bis bi ñu feeñal ko bu wér bañ xam ne am na ci gaatu yàlla fu waay nekk rek mën koo dund mu tàmbali alxuraan moo tax tamit donc itam yàlla depuis ñu tàmbali ba léegi alxuraan ji yàlla ñu ngi koy jàng ba tey jii nii tisbaar lañ ko war a tëj xam na ko daanaka liñ jàng ci kàmmi rek jégg na téeméeri kàmmi depuis bi safar tàmbali ba léegi loolu lépp tamit ñu ngi koy santee suñu tubaab ci giseen bi nga xam ne rek mooy njëkkee jërëjëf sëñ Xaasim Cissé mu mel ni macha allah kàddu yi leer na lool tontu yi am na solo xam naa ne mel na ni heure bi fi mu toll nii moo ngi ñuy bëgg a xoj waaye balaa ñoo tàggatoo ak yow tuuti rek wala li nga xamante ne bii fi ngay tëjee moom ngay tàggante gars yi xam naa ne bu ñu jógee fii ci waañu la ñu jëm ndax mel na ni soxna yaa ngi ci waañu ak dong yi nekk fa maanaam ngir bëgg a berndeel gan ñi kese ñu bu ko defee dañ lay jox kàddu nga sant ñooñu daal di gërëm ñooñu ak ñi nga xamante ne bi macha allah bàyyeekoo nañu ci yenn gox yi fasante ko ngir màggal si dal fii nii maanaam bu ñu ginnaaw bi ñu noppee wala balaa ñoo tàggoo ak yow naka ngay sante ñooñu ak ñoom. xanaa di leen gërëm bu baax rek daanaka li may wax comme nga wax ko ñu sama wax ko may wax ne mën gën teel ko neex su màggal jotee nañu di leen def ko gan yi bu leen denc dara du ko du kaaf du lenn ma ne leen bu dee may gën waaye bu kan denc dara
ndax kat dafa métti nit ñëw dalal la bàyyi këram lal ba nooy ndox yi sedd mu ñëw këram ñett fan ñu fa amee donte mënta am lu mel ni këram tamit waaye war na fexe mu dund ci ak yaatal comme aadama ku ko yëg rek la dund waaye rek moom tamit lañ ko bind ak ñoom benn yàlla daay bi fi nekk ñu ngi góor kenn talay kattan waaye day mel ni def sa bopp la rek te boo xoolee Sëñ Tuubaa bi ñu jógee ko bisam bii nii muy 18 safar bi si màggal bi moom lañ xam ci lu mu woote ba mu ko ne nañ ko defal lu dul loolu xam leneen loo xam ne nañ sant yàlla ndax bu tax toon tukki bi ñëw di ko am kon dem bi moo war a ñëw bi dem gi ñëwee rek la xewal bi ñëw gi amee rek la xewal gi am te bis bii rek bépp murit boo xam ne wala bépp jullit maa ngi lay yee ci fekkee bis bii nii ñu 18 safar su tàmbalee le premier ba 18 dafa jàpp nañ xam ne Sëñ Tuubaa ci lay sant garaat yi ci lay defee garaat yi ci la ñuy validé garaat yi ndax moom rek la am ci li mu sante borom nag ñu ngi 18 safar ci feeñ ku nekk rek doo ko lax moom ak laa ñu génn moo tax nañu génnee suñu poos def ko ci bis bi daayira bi nekk ci kër gi de ñuy mbokk taalibe yi lu waay am nekk de lu waay mën de dañuy dem màjjal dajal ko indi ko ci kër gi boole ko bis bi man de sama bëgg-bëgg rek mooy leen li ma leen wax mooy na ngeen ñëw paas ñëw toog di sangal toog may toog di leen jox man màggal Tuubaa sax wax dëgg damay nax si kër bëggee kon day bëgg ba ñu tëdd wala gën di yeewu ma def moom ba mu jekk nit ñi yeewoo mën a fekk du si jekk lépp ngir màggale ko si bis bi rek bis bi daal moom ci gàttal moom na xam ne nañ xam ne rawante kaay la 18 safar rawante kaay la lu waay bëgg jox ko sëriñ bi loolu bi yegg rek day ñëwaat ci yow te ñu boo xoolee cant gi lépp suñu bopp la ñaan la xewal yi ku koy jëfandikoo ñun teraanga yi ku koy jëfandikoo ñun benn day kan la ñun kon suñu ñu la bëgg dimbali moo tax mu dugg ñoo cant kon daal foo amee nekk daal ñu leen ñaax daal bis bi daal nañ ko jàpp def ko seen kéemtalaay kattan xam ne yokkute la Sëñ Tuubaa ci leen gala bi di sant mboolem te ku nekk rek su ñu koy tamit ngeen dem wàññi bi dinañ ziare ba ñu di ko ci taxawaay ñu xam ne rafet na ñu ngi ànd ak def macha allah di rafetlu liggéey bi ñaan yàlla ñu daal ci fekk at yu bëri bëri mu ànd ak ngëm ak tawfeex ko suñu saa yi jërëjëf kon mbokk yi mu mel ni tey loolu lañ leen jël si doon fii ci Daaru Xudoos kër Serigne Khazoum Cissé moom mi nga xamante ne bii jàmbaar la ci liggéeyu Sëñ Tuubaa waaye jàmbaar la tamit ci alquranul karim kon doona koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér di ziar ñi nga xamante ne bii ñoom laa àndal Serigne Saliou Mbay mi nga xam ne moo nekk ci wàllu caméraman yi ak Serigne Cheikh Bamba Mbow di leen wax ne loolu lañ leen jël si loon tey fii ci Daaru Xudoos ngeen ànd ko ak Sa TV BM jërë ngeen jëf